magay ziar ziarata mbokay tenoti non ngeen zan ngeen fi len dal nuyo di len waxe tay sene déplacer wa ñeubu fi ci pikine ginaaw ray plus précisément ñogi marché waranka sen émission après combat tay kan la ñeu setti sama gaay ñu ne matar matar mbeur nek pensionnaire de l'équipe du ñom ñka mom la ñeu setti tay fassiyene sheikh ak mom waxtaan ak mom ci carrièream fi mu joggé fi mu jaar fi mu toll fi mu jëm sama gaay kan moy matar saison passée beure na am lu mu démé saison reine bi 2023-2024 ubina lan la fassiyene def ñan ñoy ses potentiels adversaires manam ñan la wara mëna beurel et tout sama gaay fi ci pigine tay sen émission après combat matar mbeur équipe du ñom ñka moy sama invité mbeur ma lay ziar ayen delo ziar ci lo ne ñu sant yalla bu baax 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 avant tout lan ngay nuyo déjà ñi lay sétal ginaaw buñu julé ci yalla sant ci yorante bi gëreem suñu ñaar waaye gëreem sang yi sayyidina muhammad di ñaar suñu wasila suñu serigne suñu galas yalla nako suñu borom yaagal fi no la ngay ñaanale kilifa diine yépp di ñaanal ëtt yépp yalla na yalla def yépp jaam di santal yalla bu baax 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 di rafetlu ci téway bi fi ba rafetlu bu baax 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 ndax li amna lu mu def ci ñun lu bari ndax dañuy gëna yokkat bu baax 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 ñu ciar baax na la fa démé loloy nuyo bi rak ji tour bi tour mbeur bi nan la wa matar mbeur lañ koy wax matar mbeur tour bi fu mu joggé tour bi dafa spécial matar waaw lool nak objectif la lu gaay bëgg ndax dañu nekkon di mbafat tire suñu bobon bëbu modlo ku sa xamna ne pikine lañ dëkk amna lo xamna ne andul donte bëgg bëgg lay doon té man amuma lulul ñi nak le derby pikine parcel waaw té man amuma lulul ñi buñ toogé xamal na ma carama am mbeur wa dañ ul sa yef bobu am sa yef bobu dañuy xol fo xamna ne fu kenn gënul ñu gën fofu da fekke ni motax ñu tire matar mbeur bi da tamit bi ben la ci lamb ci waaw amul ñaar amul ñet dérèt do fi am ben rek lay doon number 1 ben la fi yeah. Yaay number 1 yeah. Fo tek ne yaay number 1 la def non dafa am lool mo am te day ñew leg dañ koy confirmer ñew leer ko ñu jaxalo caméra bi nan yaay number 1 bu mu démé nonu lu leer la lay wax xam nga ragal fi lay xañu wërsek waaw waaw ñu li ñuy def ragalu ñuko dé bima ñew leg sa boy ma andalon néna ko koñ bi mi na deug la koñ bo xamné lamb dafa dafa yag am doole c'est ma fi ñew di fi indi ay photo deb bu geuteu la do indi lay photo deug la omré ñomine jilo ñomine leuse ya may deg ñoñu say grand frère lañ mais yow sa histoire ak lamb fa la tambalé nan mo la duggal ci béré avant tout à passage may ñu non nga wax ndax suñu grand frère lañ ñon jiru ci lamb té buñu dañ ba bëgg lamb yalla ak ñoma tax ko ci mel omré jilo dabu gedo dev dabu gedo leuse mo limé damay joom écrit bi yépp ma leen ciar ñom ñepp di leen takkal di leen wax gis nga yété gis nañ jabalé bi ndax li yépp ñom la té buñu démé ba am bëgg bëgg ci lamb yalla ak ñoma tax kon ñi leen ciar bu baax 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 sama wa écrit di leen ciar baax di ciar sama coach jazz ma ngi koy ciar baax di ko ñaanal yalla ko yalla defal jam mom wa di ñaanal gaay yépp non la fa démé rek ji mbapat nga wa mbapat nañ waaw fan ginaaw raay fi mbapon nañ fi ha mbapon nañ ginaaw raay mbapon nañ dal fi mbapon nga fa mbapon nañ fi ginaaw raay waaw combat nomé ñaata la gëru mbapat combat spécial nomé bari na ñaata bari na war na ëpp ëpp nako 6 mënu ñuko lem yalla xamna lolu 10 bari na bari alquran fi dañ fi mbapat bari na boy fi bari aran fi a peu près ñaata victoire nga signé mbapat nomé waxuma tout mois rek nomé bari na ñaata defal nga ci jël ben yon lañ ci mësa daaru ben yon mësa jëlé té fék ci mbapat combat na mbé ben yon jël tournoi waaw jël na ay tournoi ay ay tournoi waaw ben tournoi mais ay tournoi waaw ben na ay tournoi ben na mise lo jël mais lan jël nga xaliss wala jël nga xar wala wa lamb mom ñun depuis tout temps ba légui ñu bëré lamb jël nañ ci lu né jël nañ ci méw tan boy waaw jël nañ ci drapeau bu né waaw ndax lolu dañ ko yag def ñu xey ñu rek nek ni rek du béré bi nekké xalé lañ commencé di béré dañ laqatu mère bi diñu ko téré ñu laqatu di dem di def mu xamné tay ñun bëgg nañ mu puissé ñu ci jappalé ñu ci nak bu baax baax waaw du bo ba légui nak ñu ci gis avancement bu baax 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 ko lamb am nañ ci lu béré ci lo xamné ni su lay walu drapeau su lay walu victoire su lay walu xaaliss ak leneen lu mu di doon rek lamb jox nañu ko ce premier combat dans la reine nga béré kan ma ngi bëré ko ñu koy wax sax Thiatu Malo Thiatu Malo ma ngi bëré Thiatu Malo Thiatu Malo bu yëmbal maré fils de Malo wa fils de Malo bu yëmbal maré saison 2022-2023 à la reine nationale ñu koy bëré waaw lan mo la xañ waaw nekk ay xalé rek nak nekk suñu première sortie
amna luñu manké amna luñu manké wul aduna nak mënu ci nek matal lepp mais nit sa la jugé ci dara rek war nga xam lila xagn war nga xam lila may ñu santé ko yalla bu baax nak ndax dipp defé bu mu ñëwé ba lé yalla mi tim xam na dafa nek dafa ubbi suñu dafa gëna ubbi suñu lamb waaw bi nga ñëwé ci porteur méré wuñ la xam nga lu wékkat bu naan da nga daanu melni ya daan wa lolou dafa ñoo dal dañu bëre daanu melni ñoo daan mu nek lo xamne dafa ñoo marqué nak yalla xamna lolou man ñi mënu ma len fay billahi wallahi tallahi jambar amul kuñu jappalé rek mom mais nak est ce que xamane bor taxaw na bor amna dé deug la ñi baye sen dina baye sen lepp duggu ci carré fest del direction arène nationale festal gradé di yuxu matar mbeur yé bo bëré daanu amul gënal bor deug la xam nga lolou deug la nak bor bi dang koy fay wala koy masalé baye dedet yalla ñu yalla mussel ci masalé tolu guñu fofu sax ñu lay ndaw lañ bor bi loy def dañ leen fay ba wiss leen comme liñ leen tamalon ndax ñun ñom bari na ci xala yo xamna ni musuñu fekk sax fuma laalé suuf ci lambu kon xamawñu lolu waye li yaakaana du defat defarula defarula bu sita lolu bu sita neen amna lo xamna du defat defarula waaw bi nak ñun nak defarula ndax dafa ubbi suñu yoonu lambu dafa tax ñu xam bu baaxa baaxa baax buñu jige fi fiñu wara jëm ta buñu dem nak ci carton yalla ak baaxam waaw kenn duñu téé ci soowé yalla barki serigne salew manam dañuy dem jëlé liñ mom ndax ay boy lañ yalla xamna la liñ bëgg jëli liñ mom yaangi melni instant bi mbeuri ngay jéma nakku comme ça len jéma cënti manam dañuy jël liñ mom non dafa am lo xamanteni tay dañuy tol fo xamanteni dafa boy jël ak ñoo ko ba baay baay ñoo plaaru dañuy dugal yoon waaw dañ yow xamoo lamb de ni ngay tuddu ni matar bes bu dof dof lo ba duggu bu duggé grand yo bu duggé grand yo ci boy lañ waaw gali yo deug la ñoo ay lamb la mëna ñoo plaaru la soxla plaaru deguma marado waw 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 boy ko len nekh la ñew waw yow ya cité ñoo ñu d'accord d'accord né xama yow jour combat ci kam ngay addu mangi fepp n'est pas mom moy teju ci bir barrière lay baay ma laccé matar ñen noy sat ni liñ wax dara du ko dindi ñi xam nañ mom bu baax ñi nekk ñu xey ñu xey rek nekk ma waaji ki xam ñu xey ñu xey nekk ma kala tuddu plateau plateau dañu wara beure ay morom lañ ay bal bal ñu ñep ay morom lañ barki serigne sallu 5,5 victoire. Dégoma 5,5 victoire. Yalla xamna dañu wara boy. Dañu wara boy. Waaw, ay ay lamb la boy di wax. Da ngay neex rek. Ay la, lepp dañu wara boy. Waaw, boy bi lu mën ci la. Ñun fi lañ dëkk, ñun xam fa lañ dëkk. Boy bi lu mën ci la. Bu ko jappé. Bu ko jappé. Bu ko jappé. Boy araf ba ci kaw. Waaw, légui mbeur yow yow sa wal bok, sa digënté Jall, yow ku la bayiwon nga duggu jamm gëlé. Yalla xamna ñun dañoo dexu ñu nekay xalé mo la bayyi won nga duggu jamagal est ce que ñeme nga duggu jamagal yow matar mbeur est ce que ñeme nga duggu jamagal degoma ni suñu objectif fu romu jamagal sax dañuy duggu fu romu jamagal romu jamagal jamagal dañ fa wara mëna duggu ñun ginaaw raay lañ dëkk ginaaw raay fan moy ginaaw raay ginaaw raay lañ am dama di ginaaw raay rek xamu fa lañ ginaaw raay fi te dafa am lu fi manké te dañ ko fe wara indi ndanan fi ginaaw raay am ndanan ndanan fi la soxé ko damay laj fi est ce que am ndanan fi ndanani damay dégg ay ma sen ginaaw raay en 2000 ginaaw raay genre yoon bactéra ginaaw raay genre yoy fa prince waaw fi ndanani bari nañ fi boy wara kan fi boy wara ka xamul dara day buxante rek xamul dara xamul dara xamul dara ba waxe ni nan la 6 combat 6 victoire xamul dara boy bobu boy wara ka mo fi boy wara ka français bobu nonu ay ngarap mo fi ngarap billahi dafa yar worna yalla dafa yar ba wara ka mbeul kamil la barke serigne salum bax yalla nako yalla defal jam diko nuyu man tay mudé bu ko tan ko tan ci yow bayiko yalla bi yalla nako yalla defal ndam ndam si yor lay beure ñaanal presse yalla may ko ndam ndam si yor bu ci wal fajr lay beure yalla nako yalla defal ndam di ñaanal mar yalla nako yalla defal ndam merci di jure fofu non di ñaanal ngarap dafa am grand combat waaw grand combat waaw yalla nako yalla defal ndam mo bugan wa di ñaan yalla nako yalla may ndam mom ngarap ko ñaanal yalla may ko ndam grand moy fils de sadio moy fils de sadio waaw mo wara beure journée ousain production grand combat ak bougane ngay dali dama ne li ngay ñaan yep moy lolu parce que instant bi dañu tuddu ndiago bi rek sa xel mi commencé jaxaso ya nga ñaan di ñaan di ñaan xolal dama ne gaan man wax gaan yow gaan yow gaan yow gaan yow boy mu leen ci leen rek boy boy mo duggu ci bir geew boy mo duggu leen ci bir geew ya ko xam mo la waaw merci waaw waaw dama ne yow sa or bi lañ tuddu Laurent Diago signé 3 combats 3 victoires premier combat Canada ñu né boy plateau deuxième combat mu jël boussi ta tek ci troisième combat mu japp alliance balde tek ci quatrième combat na jël maran beur dan ko quatrième combat
danko quatrième combat na jël madan mbeur danko kon ça veut dire Laurent Diaby bu bëggé dan rek na la jël lool amu xaarama ñoo na jëlé dan estamp ni nit dafa wara dañu wara dem té suñu yoon lañuy ñëw ci dem té ñom dañu bokk suñu yoon ndax ay morom lañ ay natango dafa bokk suñu yoon Laurent Diaby bo cité alias ñu ñëp dañu wara bëlé ñok waaw boy yow ku bari wax nga yow mi fi tud alias boy dañu xam lambo boy dañu xam lambo yo xamné alias mo robe yalla xamné ayal bolé dañu wara bëlé barke serigne salim ba ñaar mëna fi japp doon ñu daal boy lima wax ki bu ma wax boy bu ma yow dama né boy alias bolé ñaata mbeut la fi japp door ñu daanu la wax da ngay dugg ci alliance balle lamb lañ lay wax non est ce que da ngay dugg ci alliance balle matin dego luma wax ñu ko lañ def xam nga lañ def wa yeen da ko ñu ko ci bu mais mom ñëwé lolu ko wa merci ginaaw raay lañ def alliance balle non wax ci lay leer mané boy dama lay faram patial waxal dama lay faram patial leral na ma dama teunku waxal dawuma ci kenn wiruuma ci kenn wëruuma ci kenn dama teunku mbeur ginaaw raay rek lañ fi bayyi non la fa dewe ginaaw raay lañ am ñun mom lañ bëgg mom lañ gëm mom lañuy téewal mom lañuy fayal wa légui dama la yow sa walu bop sa digënt ak yalla avance alliance balle kuko téggon fi ñam nga ci lek 1000 francs yow alliance balle barki serigne salu alliance balle la la wax wa combat bu taxawé tay ñu jël combat bi jël ko dem fekko galam danko xana lolo gëna dé fekko galam danko dé goor ma est ce xamane li ngay wax ni dina ko sétal dé goor luma la alliance balle ya la waxal man maran mbeur jël mo ñu bëré man ak yow ay natango lañ lamb boole nañu é dañu wara bëré suñu biir ñu ay ndaw lañ té ñoo mënd xaaliss buñ tolo ci lamb dañ koy def bu wéso ñu baax dem xol lenen jëlal lamb di ñu bëré amul ragal waaw légui bu ci tamum bu mom gaay wañ lan ciol tuddu may lañu développer tuti am mi ngi nañ nak li ngeen di participer mi ngi nañ mais nañ ki tuddu quoi bu ci tamum man sama boy la xamna ni sank li nga ko tuddu da nga joom man dina jël sama téléphone wo ko ne ko mata dafa joom bu mu tuddu sa tuddu da joom erreur la parce que xamna ni mom bu musu ta mom wax deug yalla lo may defal no man ki da melni comédien lama jappé quoi da nga muy ré da nga wax la comédien yalla no dama xamné bu c'est un agresseur la c'est da do nek man bu ci talatu do bu yaay wax combat nak waaw bu ci ta waaw yaay wax lu neex bi la wala est ce que ci dirine son nak gaay mu ngeen djegal ma waaw yab ma len nak boy bi lay waxal bu ci ta mo la dakh beuri bu ci ta mo la upp doole bu ci ta mo la gëna siiw bu ci ta mo la dakh fecc bu ci ta mo la upp fit bu ci ta mo la upp galaaj waaw koku bu beuri lo fa mo la jëri nan pouss lo man ci ko xamne mo la upp doole dakh la beuri upp la khalis djum bu ci ta ma gëna nek ndaw dedet barki serigne sial bu ci ta ma upp doole doom geewal la ma ko da ko fecc dina ko setan lo fi wax dina ko setan non bu mom bu de fecc rek yalla xamna lol non fi la fekk bax waxal den delu rek waxal camera mi ngi en studio waxal lo fi wax nak dina ko envoyer bu amul doole bo xamna ni mu numa bu doole oh var dafa xew lo fi wax dina ko envoyer degul ma wax bu mané mom da nga wara beure lol moy lamb sax legui nak wa merci legui lamb yeup ay dara limuy mobiliser buñ ko xajoon fukki xaj mu mobiliser ben xaj Dereet ki meuna jaay bloc tiki meuna jaay bloc tiki dereet hein seral ñu téewul sa mbëd mi meuna jaay bloc tiki Dereet mbadu bi ngay dem bra am ñu liñ bay fi ci koñ bi ak liñ bay buntu sa dañu supporter te yoru ñu tiki yalla xamna lool nonu wa mais lool nak ana autorité nak ma ra mi nak ko les autorité nak gaay ñi ci japp bu baax wa xam nga mbeul mu ndaw autorité ñu sont il nak na ñew japp waaw waaw gaay ñi ci japp mbeul bu amé combat da ngay yëkëti jënd benn bloqué jënd ñaari bloqué garé 5 car gaay japp na ku su melni monsieur le maire japp na ci combat monsieur le maire num tuddu Abdoulaye Diop ku su melni Djibi japp na ci combat bu baax ku su melni Mbaye japp na ci combat bu baax xam nga ñu sama gaay tam ñom babu lu japp doy na gaay di len yokku na sa daal wax na gis na jappale gis na lepp gis na taxaway bi
di nuyu sama président fans club ma ngoy nuyu bu baax mbay mbay wa ma ngoy nuyu baax di nuyu ñom fandé la dañ ci ginaaw xam nga di nuyu sama jigéen yi di nuyu sama waagoñ sama gaay man mënuma suma limé damay joom parce que seen na wax met jam ño xamné nak ñoñu ma sa spécial la len béral ni gaay yi xamné ñoy suñu walu ci mukaay ñoñ ñoma seen fay ñoñ suñu son yalla ak ñoma tax ñu day dem bu bëgg taay sax ñom ñono buñu baay buñu taay lepp ñom la kon ma leen sant baax di leen gëreem di wax nak dama bëgg li ni nga jallalal mako dafa nek luma ñor dafa nek luma gëm dafa nek luma bëgg ni tissa bi ma sool ki sama doom ndeyam asigo la mbeur la won ginaaw la fi la dekon da ron beure gi rek la am ci comme mbeur barki alquran karim yalla jëlé ko fi dipp bu ko jëlé ba légui nak ma ngi dem ak sama ngor man seul ma am entraînement man kessa ma nek sama bop waaw mu koy ñaanal yalla nako yalla yeeram fuñu teud gënal ko fuñu jige limu doon recc limu doon def ci aduna waaw mo bëgg li ne nak dama bëgg nak loolu lepp mu la maña jaal may li nak jaal waaw ndax ki dafa bokkon ci man dafa sori ci man waaw motax dama koy randal hommage sa suné duma ko faaté mu suma ko faaté rek man luma gor waaw mo ngi jël ci combat bi préparation combat metti won wa préparation combat du yombu ndax ñun mom depuis combat mbabat ba tay musuñu am combat bu yomb ban côté la metti ci lepp comme entraînement mom lolou suñu objectif la suñu yef la mënul metti sax tamou nañ ko mais financièrement waaw parce que premier combat côté bloc ticket yi wara gérer car yi wara génné préparation mystique mbeur mi sarax yi yoy nonou wara gérer regroupement bi jour ci côté bobu non waaw côté bobu nak yalla xawnañ ci sotural ak tout ndax téméré nit yu and te deggu wuñu ben nit bu and wala ñaar nit deggu mo ko gën te yalla daf ma xaw may lol nonou yu may nekkal dañu gëm dañu bëgg dañu deggu barki alcorane dañuy xañ sen bop sax di def nak man combat bi yalla xamna ne yalla rek mo ñew nak mais liñ ci waron def yépp def nañ ko manké wuñu dara li ci waron japp ñepp japp nañ ci li ci waron taxaw ñepp taxaw nañ ci ndax fi ben mbeur la ma fi neex ma fi mbeur bi wone combat ñepp ñepp baay seen idée mak ndaw xalé mobilisé wu ñoo jappalé ñu mafia yi yépp baay mo kenn bari na mafia ba na kan ñoo fi neex mafia bari na man may matul wa wa tiki stakas wa mbobes wa baske ba wa baske ba ndaysan kon mafia yi bari nañ de waaw wa bassin bi ndaysan wa wa gito wa bassin zigo wa sal pakat ak wa ndaxeram wa wala ñu dafa lay defal ñawteef lañu non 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 ko li nga xoy waji mëna fi ñaw de non sa ñu tag la am ñen sa yaram xawma lan sa ñu tag la am nga jekk mo xol xana ni ki defal ñawteef non non ki moy tabo bu maka mag bi ki moy déger bi la ba témé kon dal mafia yi mobilité nañ bu baaxa baax mobilisation nak da cey baax bu baaxa baax bima ñëwé légui li gaay yeen di togol fi légui bima ñëwé légui yaay dégg ma xax ben promoteur aha yaay dégg légui ma xax ben promoteur ci téléphone mi ngi nan prochaine journée muy wadjal boy nañu faxe mobiliser n'est-ce pas kon mbeur mbeur mobilisation da ci am solo deugala bëri daan amna solo li ma def ni déplacer wu ni ñew tek ci internet jaakarlo ak yow ci promotion la bok te promo tamit da ci am solo deugala mais bu ci ne il faudra nga jouer ko ba mat seuk bu combat taxawate ngeen fexé coûte que coûte mbeur supporter yi taxaw bëgg dem stade supporter yi nga la way nañ am ticket bu len yobbu parce que boy yi mbuta mu ci des fois pour ñu dajalé ben 2000 francs day xawa jafé mais combat day taxaw ñu bëgg dem supporter sen mbeur mais des fois problème ticket lañu am lool nak autorité yi ñoci wara mëna tax jogola les autorités de Pikine du mëna ginaaw raay mais les autorités de Pikine ñun ñoci wara mëna taxaw mbeur bu ndaw moy maga doon mbeur bu mag té xalé bu ndaw nekk ci dara di ci xoslu diko ñafé nga xép ko ëlëk ci biir mu mag doon champion nga am gatché damay dég mata dafa bëre premier combat ñak mo wako téléphone né la rak allo nga né mo naam mané damay ñëw défal la émission pourtant da nga bëré daanu sa premier combat mën na japp né boy bi dé demul fenn mais damay préférer rafet ndiot parce que nit du xép nit dëgal yalla mo valoriser nit donc nit da nga wara valoriser nit da nga war nit ko gis nga am ci ndiot bu rafet gëm ni ci kan mëna dem fu sori je veux dire une chose d'ici quelques années nga téy lam fo gesto gis ma di nga xamne grand bi kan ligéena dal ak sama kay n'est-ce pas deug la quoi kon nak affaire yi gaay buñ ci japp nañuy japp fo xamne amul dara buñu baye ba nit ki dem ba tol ci ben niveau biñ soko jappalé boy jappalé mbeur dang koy jappalé ci bi nga xamne mi ngi tol ci ben combat ñaari combat ñett combat di am problème ticket di am problème t-shirt di am problème car nga ñew tek ci loxo japp ci def te yalla tax lamb ji wërngal ke ban mbeur mo sey dool lamb mon wax deug sey yalla nak boy na boy na deugul boy na ci ru moy sa idole lutax
lutax da bay fi ñepp ne mo sey doon ben geewal doom geewal la waaw waaw dañuy sot sel geewal wa geewal day sot nak geewal day sot man gis na lolu de dañuy sot man boy na dama ko bëggal sama bop da yalla tax ndeysaan ndax da yo gis ay capacité ci mom yu bari ha ay qualité waaw te yu yeme waaw ko ñaara yalla may ko ndam ci lamb mo sey idol ci lamb moy sama idol ci lamb question suivante bi lamb ji wëngël kep yow nak boko ci han gaay bu kenn tontu bay lañ ko mu tontul bopam limu xalaat lamb ji wëngël kep ban mbeur mo fi dakk bari boy na mo dakk bari ci lamb boy na de gol mo dakk bari ci lamb ji foko tek lolou la gis mo am lolou nga gis yeen qualité nga gis ci boy na ba tax nga ni lamb ji wëngël kep mo fi dakk bari voilà yeen qualité nga gis boy na ñi xam lamb deug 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 waaw ko xam lamb deug boy na taxaw di beure day xam na ki beure bu muy beure du sax azam yalla xam na lol nonu li muy beure du azam billahi wallahi ta'ala dafa xarañ dafa meuna beure waaw ndax boy na deux mo fi dakk beure ndax dafa xam apa dal ma ngi nuyu jeri sadio suñu ben grand frère bu dafa jeri jeri sama grand frère la jeri lawbe jeri lawbe jeri sama sum way la jeri je le connais koku dafa def suñu lu beure koku mo ñon japp ci loxo di ñu yobu entraînement ñuy bañ mu ñu forcer jeri mo ko gene lamb ji jeri ak dafa leer jeri mo ko gene lamb ji jeri ak dafa leer jeri ak dafa leer ñoon dañoo jé suñu karaw leer waaw leer mu ci victoire la joggé digënté ak Aladji Gaye waaw waaw leer waaw fa démé dafa leer ñoon dañoo jé suñu carrière ndeysaan jeri sala bu mi nek acadolite boyna sa 4 heures ma ra fek neko mu teud ma yéwo ndeysaan mé ko sagam ñu ram bu ko la dé taxo fénu ñu laaj ana mbeur mi bari serigne sala mu baax wallahi billahi dem rek ñuy dégënta mo da gaaw décourager nak non c'est que lamb mo toll fofu légui c'est que gaay xamou jëm ñu wax légui rek lamb dafa metti fa nga patience deug am gëm gëm deug yalla xamna lolu parce que yomul fi sax ni baye dañu baye ay alpha keita baye nañ alpha ño bokkon ikiri ndaysan grand ñu ngay ñaanal bu baax alpha ñene nak ñene na waaw deug la wa patience deug la laaj ak gëm gëm bo ñaamo ndax bari ci lamb question réponse question suivante bi lamb ji wëngël kepp ban mbeur mo fi dakk xex ci sa boy ñaalu mi xex est ce wa mais bul jël lepp ci ko mo gis boy ñaam bul jël lepp jox ko benn jëwël nga muy jëwël d'accord da nga so doy sot d'accord mais bul jël lepp jox ko benn est ce mo gis boy ñaalu mi xex lamb ji wëngël kepp ban mbeur mo fi dakk xex boy ñaam mo da xex ci lamb boy ñaam numéro 2 ciuruxu ciuruxu mo dakk xex ci lamb ji boy ñaam numéro 2 foko tek lan nga gis muy xex ba tax nga japp ne ci mo fi dakk xex ya ci sa boy ñaalu mi xex am ñu bëre ma ngi suivre boy ñaar ñaar lay boré lay xex di bëre doko doto da lay xol ñu jafasi mbeur mbeur bu jor di xol mbeur bo xamne bokoy dor da lay xol qualité gis nañ ko ci mom boy ñaar degul boy ñaar ni mo da ko xex ci lamb ji billahi wala question suivante bi lamb ji wërngal ke ban mbeur mo fi gëna ñëmi entraînement mbeur bu fi gëna ñëmi entraînement kan nga koy jox ci gëna ñëmi entraînement ci lamb ji kan nga koy jox ci mbeur wa parce que jëmmal bi waxul deugara waxay fen gëna ko gis lamb gisatumako kala mi dekk pikine la dekk ke bëre wona tafaler ba daan ko gamu gey mambala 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 no recul yeah mambala no recul dañ doon fekkante gëna ñëmi entraînement ci lamb ji dañ doon fekkante dinia dañ doon fekkante dinia sax na ñu ñangante ñun fa lañ koy fekk fa lañ koy bayyi bo ñëmi tek bopam te limi tek bopam ci dinia bo ñëmi entraînement fa koy fekk bo paré bo ñibi fa nga koy bayyi bayyi te limi tek bopam ci dinia amu benn mbeur bu ko doon tek bopam dinia fofu mambala no recul mambala no recul ndeysaan waaw ko mom dama doon gis mom entraînement deug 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 te fofu façon champion bu ne dafa doon nek bala gay dafa doon nek yanda bëri na oboli mbeuri parcel yi xaj bi yëpp dañ fa doon ñëw mais avant bal la ñëpp dañ doon ñëw bi dinia mais mom la doon gis mu doon entraînement entraînement bo xamanteni damon nañ sax ñun ba vendredi dañ koy top di entraîner limi entraîner bo ñu nekk ay boy di compétition babati kon dañ doon gis mom entraînement bu sérieux entraînement bo xamanteni ñun sax dañ koy entraîner di gis na carrément ñun li ñuy def ni baxna mam bal la noru kil mo gëna ñëmi entraînement ci lamb ji question suivante bi lamb ji wërngël kepp ban mbeur mo ëpp fit ban mbeur nga gëna naw ci am fitam sama mbeur boña boña deggol mo ëpp fit ci lamb ji bu tollu baye ko mu tollu mu santi boña mo ëpp fit ci lamb ji wërngël kepp boña deggol mo fi ëpp fit ma sama mbeur mom la ya ko sédel lool ba tay ci question réponse lamb ji wërngël kepp ban mbeur mo fi dakk fecc sita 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 mom koy jox le phénomène de jamm gën mo dakk fecc ci lamb ji lamb ji wërngël kepp le phénomène de jamm gën sita mo fi dakk fecc dakk fecc question suivante bi lamb ji wërngël kepp ban mbeur mo fi gëna yaru ban mbeur nga gëna naw ci am yaram bo ma ci gëné yow bokko ci waaw yow da nga yaru waaw wo da yaru ba xam ko yow da nga yaru yow ma yaru ba xam da nga yaru ma yaru ba xam da nga yaru waaw da nga yaru ba xamal ko sa bokk da nga yaru ba xam da nga yaru merci yalla la yalla jappal mais yow bokko ci deg question suivante bi jamané lamb ji ban mbeur mo fi gëna yaru tan nga koy
ba xamna nangou ko lo yar ma tegg tuta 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 talibé ba ma tuta la ko mel de jamm gal mo ko la yar ci namati yar na lol loko meuna fédel lutax nga bay ci ñepp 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 ci lolu ko xolé mo ci gëna jott wa xam nga wax ya daf ne lepp ñu duggal ci xolé jël wa ci ko boko déggé bu waxé rek waaw yow jëm bi da lay yoxat ci tan day waxam day wa waxam day am fu la jëlé am fu la yobbu waxam da lay xaptal da lay yox gëm fa bok gor yaala la wax gor yaala la wax lamay wax fam koy jugé wa bo nek gor yaala day tabbi wat ci yow super parce que serigne salim mo yaala mo gëna yëru ci lamb wa lamb ji wëngël kër est ce que souvent bi lamb ji wëngël kër ban mbeur mo fi gëna rew gëna dem ci lamb ji lamb inshallah bo xamne dafa rew ba xamul ci dama adna cerne bu beug rek bu ci ko bu ko rew mu dafa rew nak waaw wax deug nak deug nak rew na rew boy bu rew non so non man man taw boy mais man mi xamna ni dafa rew wala deug yalla bu mom dafa rew te dama ko wara yar nak da nga ko wara jox ma corriger ko yar dafa rew te yow ya ko wara yar mako wara corriger yar ko est ce que xam nga ni bu ci te bu setale emission bi dina la mere non bu ruma mere buruma mere parce que bu xamne mo roi adversaire damaay ragal mu setale emission fonam tekku ci nobbi ne allo promoteur jox len momatar mbeur ma tejjem ñam yalla xamna na bu defé lo combat taxaw sama combat mëna bu defé bu taxawé ba serigne salim mbake bu dina wa yob top 5 nga yobbu ko top 5 ba serigne salim mo yob bu ci top 5 insha allah li nga wax fi nak lepp dina ko envoyer dina ko sétane ragalu len ko merci beaucoup mo genn fofu dama ne mëna bëri am fit ñimi entraînement am galaj ban mo ci ëpp solo ci lamb mëna bëré bëré fit entraînement galaj ban mo ci ëpp solo ci lamb entraînement amna solo lol ci lamb entraînement moy pé waaw mo jitu kon mbeur avant tout entraîner mo am doolé ba am doolé moy pé ça veut dire yow bo gisé mbeur bu ñëmi entraînement dang koy naw bien sûr nga wara bëré ji ce jour combat ñu wolé téléphone né la matar dafa am règlement bu bess bu wacc ñu né la yow ce bëré ce fit ce entraînement sa galaj ñenti ñetti nga yobbu lamb ji ben bi fi nga koy bayyi wala do bëré ban ngay bayyi bëré bi fit bi entraînement bi galaj galaj la bay galaj gi nga yobbu beure bi fi bi entraînement bi waaw bay fi galaj gi lutax meuno bay beure bi dañ ka jiddu wal da bokk suñu da ka jiddu walé beure bi motax meuno ko bay ndax ñu magu ñu beure waaw okay da nek ay xalé yi ndaw nek ki di zap bu ñom lan demi musa na contact bu genn ñibi timis ñu dañuy tokaran bañu kempak bu genn ñibi ay ñom ngeer waaw bob ñom babanar ñong fo buñ contacté ba genn ñibi buñ genné rek timis ñu ñew nek fa mana sama gaay takale di li ni parce que waaw diko fonto tax na meuno baye beure bi lutax meuno baye entraînement bi dole mbor entraînement la mbor so beugé am dole da ngay nango entraînement lutax meuno baye fit mi dañ ka jidou walé da ma sa gis geu bu ragal ba tax na jour bobu non gis mako nak han dego mo de ba tax na jour bobu galaj ngay baye geewal ragalul suñu ñe bu wax ak yow nga deugalal mu noyal ba jël limu mom ci yow yobuko wa yalla may nañu lolu muñ deugëralé nga deugëral ma noyal ba jël limu mom ci yow jël ko limu bëgg dama koy jël kenn mënu ma ka téré jël yalla jamm yag ba tay ci question réponse ban combat mo la gëna marqué ci lamb yow mo sétan da nga start sétan ko wala nga jokkar jakalo télé bi sétan ko mu marqué la ba mëno ko faté combat bu mu gëna marqué sama la ci lamb waaw ban combat la sama combat bu mu mujjé yow omré non omré akal la won mo ki reenu guuy mo reenu guuy bo la gëna marqué ci lamb bo mo gëna marqué ci lamb dara da nga am lu metti jour bobu barki sayyidina mohammed ak mu metti bu baax baax omré fa sa reenu guuy waaw question suivante bi yow ban victoire mo la gëna neex sa carrière victoire bu mu gëna neex sama lamb sa victoire man la gëna neex man bopat bu mu gëna neex sama lamb yeah sa victoire bi la gëna neex sama combat man xarim sosé lambom neex na ya xarim sosé ciatu pikin ya ko dan mako dan bobu la gëna neex sa carrière waaw question suivante bi ban défaite mo la gëna metti sa carrière sama combat bi mom bu jé ñaak sa digënté ak fils de malo bo la gëna metti ma génn ci lamb ji dugg sa vie privée da ngay sétane football football dédét football nak bokku samay bagage waaw mon say bagage dédét ndaysan suñu équipe nationale kañ lañu football ak kamerun kañ la lendi han wa légui équipe nationale du sénégal champion d'afrique suñu équipe nationale ñoo gagné coupe d'afrique n'est-ce pas li mon ma ci 5 jours national bu ndaw wala mag bi équipe nationale du sénégal bi gagné coupe d'afrique bu maga mag bi waaw xamna fa sen yoon lek ci joueur bo len tuddu bokatu baye ko jox rek bokatu c'est l'homme limal ma 5 jours xamna fa Koulibaly tani du Koulibaly capitaine Sadio Mané Nyancho Gana Gueye di sa Gana Gueye wol matar ki nu ngi wone kan nonu kan ki ni kan nonu ko len tuddu bokatu ko len ko jox rek boy bu wax boy Cheikh Kouyaté bokatul ki mo tuddu Cheikh Kouyaté bokul boy mo tuddu yow ya ko tuddu bokul Sadio Mané nga tuddu Kalidou Koulibaly Idrissa Gana Gueye mu dess ñaar
yow bo dé sénégalais rek tay na ci xam dara équipe nationale du sénégal ño gagné coupe d'afrique mënoma limal 5 joueurs billahi di mo won sa carte mo ñew waxal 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 gaaw dama yakam fuma ñëm da sori waxal waxal 3 nga ma jox desna 2 2023 kan numtu defal kan bo du defal pa bu cissé waaw ak ismaïla sar ismaïla sar ciow djibul ba tay ci question réponse kan moy sa waykat kuy way nga contane sa waykat non sama waykat nak waaw ki nga xamné ni sama waykat deug la deug dama koy deug du ko yé mom waaw sa préféré Hassan Mbou quoi Hassan Mbou Hassan Mbou kon yow ay retro ngay deug waaw man Hassan Mbou mom ngoy deug yow yag ngay deug Hassan Mbou mom sama waykat la Hassan Mbou Hassan Mbou way way nga contane question suivante bi comédien sénégalais kan ngay fétane rétane ba faté sa tourné sa comédien préféré kan la sama comédien préféré kan la xam nga Pape Samba Fall Pape Samba Fall kuy koku koku sunu tok fi la deug ci ginaaw terre parce que koku sama way la fi la deug comédien Pape Samba Fall il fait de la comédie moy sa comédien préféré mom ngoy sétane rétane ba faté sa tourné dama koy xol ak ré ndeysane Pape Samba Fall lél bi la xol ak lél bi rek lél dama dafa lél ba yapp ndeysane Pape Samba Fall moy sa comédien wa lolou forna question suivante bi yolel sa bop en fan fi xam lan moy sa plat préféré wa préféré man mom nak dama nek niko xam dañ nak yalla dama def lolou ko mom bañ wa baño dara wa mais am nga préférence wa baño dara mais am nga lo préféré lan moy sa plat préféré Bahal Salum Bahal Salum ndeysane Bahal Salum la gëna bëgg Bahal Gëtte gi bu bari gëtte nak Bahal Salum bu bari gëtte bu bari gëtte moy sa plat préféré ndeysane non la fa démé kon fan ci supporter yi képp ko invité matar mo préparer ko Bahal Salum wa kay voilà lolu leer na dama né fan mo la gëna neex ci Sénégal ban koñ ban quartier ban gox ban dëkk ban bërepp fan mo la gëna neex ci Sénégal fi ma dëkk terrain basket fo am ci Sénégal pikin mo la ko daxal ginaaw mo la ko daxal mo mën di am fi moko gënal moko daxal dego fi ginaaw ray fi leerna waaw bo don tukki ban rew ngoy dem ban rew mo la gëna neex ci aduna non mo deug sa États-Unis la bëgg dem États-Unis d'Amérique dem dugg ci kané bo don tukki États-Unis ngay dem ba tay ci question réponse ni may wax ak yow nga liggéey tekki dal ci alal ju bari lo ci ñëk def xam nga olof ñaar na kuy faata dem bu baaxoo waaw suñu yalla defalé dara avant tout bala ñu def dara niki na amul lu ko ko meññi suñu waju bu jigen mo ngi ci kër gi di dundu nek ak ñun sama waju bu goor yalla yalla ko yalla yërop amin way mo la ko fa fek ko ko fek mais bu yowo yaay boy buñ ko yowo maka kessé barke alcorane karim su démé maka mom da maka bu ñëwaat rek wa mu na rasé quoi après loy défaat après ngoy défaal après bako yobu maka ba ñëw loko défaal après après mu na rasé quoi billahi ñu la fa démé ni mo mu am mënu mo am leen gën ni luma am ñom la kay bokal waaw batay ñu démé marque bu paré rek waaw batay ci question réponse ni may wax ak yow nga xey 1 jour ñu né la am nga ben batti rew mi lo téré ñu jëlé ko fi lo fi jëlé ben bat bo né li jëlé leen ko fi jëlé ko luma fi lu né jëlé leen ko fi lo né li jëlé leen ko fi rek ñu jëlé ko luma leen jëlé ko fi jëlé ko fi waaw ben bat ci rew mi lool gis na ré lan nga fi jëlé fekk amna lo gis ci rew mi lo xamné neexulo té mëno ci dara wa metti bi rew da metti wa mais lan nga fi jëlé ben bat lo fi jëlé muy ñu wañi dundu bi wañi dundu gi dundu gi dafa cher waaw wañi dundu gi waaw ok loolu ngay ñëk dé ko jëlé dundu bu cher bi nga fi jëlé la fi ñëk jëlé dundu gi yomb mu yomb lool ba tay ci question réponse suma la lajoon ban jour mo la gëna neex ci aduna ak jour bobu la nga dundu lo ma tok jour mo xamné da nga contane xol sédd bëgg yépp jour mo gëna neex suma aduna waaw man jour bu ma sama mag bi lekkatu do dom Christian waaw sama grand frère jour bu ma tudde dom jour bobu dama ko faté mo sa mag waaw mo am dom baye ñep tudde lako waaw sama grand frère sama mag sama xarit nga contane ñass waaw tudde ma domam lolou nek lu mom marqué lolou forna yalla xamna lolou nek lu mom marqué ba tay ci question réponse ban jour mo la gëna metti ci aduna waaw lolou nak jour bobu lan nga yé lan nga dund ci bobu lolou tiss na lolou ban jour la won waaw sama mag mo bokon nek baye sama tang nga wajé ligéy bak Seigne Fallou sa mag bo bokal nday ak baye ci say tank la guiné aduna
lolou duma ko faari moko sama aduna ci bobu nga yek nakar bo xamne musu musu moko yek sama aduna billahi wallahi amna nakar bu ne me bobu da cey ëpp bobu mum da cey raw bobu da cey raw ak seyna waxama metti lol lol yema lol wa non la ko yalla bëgge nak yalla doon liggeel bu jëm yalla ko gënal bu mu joggé amin wa amin ba tay ci question réponse mbiri nek ci kaw mbiri té lamb ji nek ci kaw au sommet kan nga ci rêvé un jour addu ci de gën sen digënté nga wara bërek mom ñina ci kaw kaw la ko xamne bërek mom dalay neex amna ko xamne sama xel joxnama amna kuma xalaat di amna ko xalaat yow waaw ko xamne bërek mom dalay neex waaw xala mbiri nek ci kaw mbiri magi yu nek ci kaw waaw mbiri mbiri ni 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 ñina ci kaw kaw ñu té lamb ji ko xamne bërek mom dalay neex non balagay dem na rétéré balagay balagay duma ko laal kan nga bëgg duma laal bala ay ñom moolo yëpp dañ lay dem rétéré mais arafas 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 ki moy ada ki moy ada fas yak mom dagay rêvé ngeen jakarlo ci biir geew addu wara ciblé genn sen digënté dagay rêvé lool dernière question dernière question matar so nekul won mbeur lan ngay nek so nekul won mbeur joueur football ngay nek boxeur ngay nek basketteur ngay nek rappeur ngay nek waykat ngay nek wala lan ngay nek so nekul won mbeur loy nek non suma nekul won mbeur wax deug ci yalla mom xamna dama dama bëgg ar ar waaw waaw dama sey dama koy dund ndax dama nek sama gala fi man la ma fi porter ga geewal gi ha gaay bo waxe ñu ñom lu ñoy geewal mais man dama koy dund waaw ku na geewal ni ambiance la ilaha illallah dama koy dund ni geewal ni waaw buma nekul won mbeur mom mo suma nekul ci karkat sikar kat wa parce que mën nako lol sikar damay sikar lu graw ni dal bo nekul won beure ni do sikar kat de wa ni do sikar kat yu mak sax la fatim ak seigne fallo ci rak ci c'est comme j'ai l'habitude de le dire c'est redim ci ben episode yow c'est la première fois may déplacer wu ñeu set ci la mais xamna du muju tay han li ma ndi won ci question fi la koy yema lañu wajala lenen lan ngay tagato wa ñi gëreum ñepp nak di gëreum sama wa ko gay mafia bi mafia bi suma limé na djuma comme buñ ko waxé ibu Gana bari nañ sumu limé dina djum abou wuri ñom isa sama gaay xam nga président Fall Cikkeul Mbay gaay ñom suda mafia bi yépp ndax ñi ñom la ay ñom buuba ay ñom monsieur galwal ma ngoy ñaanal bu baaxu baax diko ñaanal xam nga di ñaanal sama gaay ñom cheikh gaay ma leen ñaanal ay ñom badam xam nga sama gaay di ñaanal sama boy mbeur la wa mom arafas ndaw wa mais man ak to lom la ñu wara jamaro wa di gëreem nak wa koñ bu baaxa baaxa baax billahi wala talay sama koñ fi ak mo fi sa interview fenn mak ndaw xalé barki sayidina muhammad koñ bi dañ ma bëggal seen bop te yalla tax barki alquran sax wax na la ko ci biir wax neena dal li ñu wal mustafa ga dama dal ñu bëre daanu mel ñoo daan way bobu nonu man ma ko mom mustafa ga momatu ko barki alquran di gëreem wa koñ bi yëpp nak ñaanal sama ñom yaay yaay boy nek ci koñ bi di ñaanal yaay ñepp suñ borom baay leen fi yaag fu lool tan ak wër di gëreem ñepp nak suma limay rek dama joom ma ngi gëreem wa koñ bi ñepp baay ma gën di gëreem Aïcha yi nek ci ginaaw raay bi yëpp nak waaw di jël nuyo bi yëpp te ko ci Aïcha dego ndax ñu fofu lañu dëkk mu partager ñuko ci Aïcha yëpp mu jall di nuyu wa wati pont wa passa passa bi gaay ma leen siar ñom ñepp di leen siar bu baaxa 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 baax di gëreem ñepp nak wa di gëreem ñepp baax baax jamm ci yow sama gaay mi ngi non l'émission ci Asa fin tay ñu ngi won fi ci Pikine ginaaw raay seen émission après combat ñu won setti matat mbeur nek pensionnaire de l'écurie ñom minka mbeur ma ngi sama gaay bu ko déggé bu waxe nga xamné ki dafa gëm bopam mi ngi ci yoonam nak mi ngi ci yoonam saison passée amna nu mu démé mais saison 2023-2024 mi ngi ci yoon bi yeen mbeur yeen lay waxal néna mi ngi ñew dal seen kaw kon wajal leen bu baaxa baaxa baax parce que mi ngi ñew promoteur yi dama di lancer appel dana ñoo diko setti diko jox ay combat mu dugg ci lamb ji di beure di woné bopam sama gaay li la won fi la won ci Pikine ginaaw raay tay seen émission après combat avec Matar Mbeur ma dañu joxat di dajé ba benen yoon ziar ziarat jangay def sama gaay.